du moins de l'ivoirieté à l'apatridie moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko fàttali une frontière tenue jamono ji ñoom la ñu koy joxoñ baaraam mooy ne dafa am ñaari nationalité boo xamante ne benn bi ca France la waaw te loolu comme que dafa am nationalité française nag ñu daal di ko teggi ca boppu réew moom doon dadaan moom journal Sud Quotidien ñëw ci ñun foofu la ca Côte d'Ivoire ñu daal di dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien ci sunum réew moom difficulté économique Thierno Alassane Sall di daal di démoli le projet jamono jooju Thierno Alassane Sall moom mu ngay daal di toj lii di projet wu waa Pastef jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne wàllum koom-koom ñu ngi koy am ci sunum réew moom Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko fàttali nee na nag l'économie est à l'arrêt jamono ji sunum koom-koom daal dina nag tagatembewu maanaam taxaw benn place bougéwul maître journal bi di ñu ko xamle nee na CDE 3 mois sans payer les salaires jamono jooju fa nga xamante ne moo di CDE ñetti weer yoo xamante ne fayeeku ñu jotuñu seeni salaire moom journal bi xëy na ko ñun 650 personnes licenciées à la CSE journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali Eiffage fait des appels de fonds vers la France pour payer son personnel journal bi ñëw ci ñun ba tey Eiffage ak dajale nga muy nekk ca bitim réew ngir fay ay liggéeykatam ba tey ci Pastef annonce la réplique aujourd'hui jamono jooju nga xamante ne Thierno Alassane Sall yëkkati nay kàddoom ca Walf Quotidien ñoom waa Pastef nee nañ dinañ ko tontu tey jilee journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk bi ñu dem ci Le Quotidien ak la mu xëyee ñun tey nee na gestion des fonds Covid-19 la justice en rit jamono ji mbirum yoon ci mbirum ceeb bi fonds Covid-19 ak nañu ko mën a leerale ci ñi nga xamante ne xëy na dañoo jël kopparuk askan wi la défense de Aliou Sow l'ex-DAGE du ministère du développement communautaire les premiers mandats de dépôt et port de bracelet décernés hier journal bi ñëw ci ñun diñu ko fàttali ñi nga xamante ne war nañ leen takkal bracelet ñu war a mën a dem waaye yoon da leen di daal di topp assemblée nationale entre en action tey jii assemblée nationale ak lañ ca war a indi ci yenn waxtaan Le Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di direct news ak la mu direct tey nee na Covid-19 au ministère du développement industriel les choses s'emballent fa nga xamante ne moo di wàllum Covid-19 ba tey ci dajaleem koppar gi ca ministère moom ñu ngay daal di xool ñañu cay teg loxoog lañ bët gi mu nga fay tàmbali une commande de du ministère du développement industriel de 6 250 000 masques wàllum masque yeeg commande yee ñu joxe woon ak lañ bët ga ñu ca tàmbali a été effectué loolu lañu daal di xamle moom journal direct news xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi Le Témoin ak la mu témoigné tey nee na la mise à mort des ministres de Macky Sall lancée mise à mort maanaam yenn ci ay ministres yu xamante ne ñu nga bokkoon ci nguur gi fi nekkoon fi mu nekk nii topp gi daal dinañu ko tàmbali ak rëbb gi ñoom ñi fi nekkoon ci ay jëwriñ ci jamonoy président fi nekkoon di Macky Sall fonds Covid-19 ba tey moo fi jaar l'Assemblée nationale entre en jeu Le Témoin xëy na ko ñun les échos ak tey la mu teg ci kaw écho bi nee na les mises en accusation en branle jamono ji ak joxuñu baaraamu tuuma gi mu ngay gën di fees ñu fas yéene ko daal di nag gën a leeral ca pencum ndaw réew ma journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk débat public Thierno Alassane Sall défie encore Sonko jamono jooju ca débat public Thierno Alassane Sall moom yëkkati nay kàddoom ngir wax naxaram ak yorenuk réew mi jagleel ko ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko je suis prêt à répondre à son appel pare naa ngir tontu ay wooteem quel que soit le lieu ak fu mu ma mënti woo dinaa ko wuyu ji libre à lui de choisir le lieu na xool fan la ñu dem ñu daje fa l'heure et la langue qu'il veut heure bu ko neex ak it làkk ba mu bëggee ñu waxtaanee ko je suis pare naa waaw nos dirigeants sont incapables bavards et méchants noonu la ko daal di xamle ci xën mu njëkk Les Échos bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall nee na daal dañuy wax ba pare bëri nañu wax lool ba pare boole ci ak coxor moom Les Échos loolu la xëyee ñun ci xanam bu njëkk journal bi wax rek laa wax de ah dama nettali rek li gën a fees ci bopp yéeni kaay laa leen di wax Les Échos xëyee ko ñun ah waxi waaw kay waxi Les Échos la waaw kay journal bee ko wax ma waxee ko noonu wolof laa ko tekki teg yow Thierno wax waaw Les Échos nettali bind nga nettali ma nettali kese laa ji am ah Babacar enquête waaw nay leer rek enquête la mu xëyee ñun ci xën mu
njëkk mi léegi jëli gi daa bëri enquête nee na colère dans les rangs waaw ka jarumaare enquête colère et malaise dans les rangs jamono ji ak mer ba fut ak ñàkk ànd ci yenn dogal gi nga xamante ne nemeeku nañ ko ci front social institut de technologie alimentaire institut ba nga xamante ne mu yëngu ci wàllu technologie alimentaire ñoom it daal dinañ wane seen bopp des accusations contre le DG de copinage et de blocage des activités de recherche journal bi xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi dañu ko fàttali l'observateur ak la mu tijji gëtam xool ko nee na dossier de mise en accusation l'assemblée entre dans le vif du sujet wàllum joxoñu baaraam gi ak nu ñu mën a taxawoo ci pencum ndaw réew ma tey jile ñi nga xamante ne ñoo di pencum ndaw réew ma war cee indi dogal ak taxawaay ak lëñbët l'observateur moo ko xamle ci xët mi libération ak tey la mu libéré nee na les détails troublants révélés par l'enquête jëm ci cambriolage direction informatique bu trésor public bi fi xawoon ci ayig bés yi ñu génn la enquête ba révélé moom libération libéré nañu ko ci xët mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di laas nee na Ouattara joue avec des allumettes jamono ji Ouattara moom mu ngay mel ni kuy foog allumette kuy foog allumette nag mooy tul jege mbopp mu kii mu wow radiation de Tidiane Thiam des listes électorales ñi nga xamante ne moo di Tidiane Thiam ba ñu génne ci liste électorale ya ca dernière ba mañ naan daf moo gañewul ñu gis ne Ouattara moom dafa mel ni dogal gi ñu jël loxoom génn co wala am na lu mu ca daal di jëfee laas xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di tribune nee na zéro intérêt 1000 risques pour Macky Sall amu ci benn intérêt waaye tamit risque yu bëri mu nga ca biir moom mi nga xamante ne moo fi nekkoon président di Macky Sall projet dialogue avec Diomaye Sonko waaw Diomaye Sonko ak dialogue bi nga xamante ne ñu ngi ko daal di teg Macky peut-il dialoguer au moment où ses proches sont envoyés en prison moom dafa sampu laaj la tribune ndax war na mën a dem di toogaan ku waxtaan diggante moom ak Diomaye ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko te jamono jooju nga xamante ne ñu ngi teg ay naatangoom ay topp ak ay daanaka rëbb tribune xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi l'info ak la mu informé tey nee na Thierno Alassane Sall peint un tableau noir moom Thierno Alassane Sall tableau bu ñuul kuk la daal di peinture rek taxaw jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo di nguur gi ak nañu taxawee ci réew mi l'info xëy na ko ñun yor nee na daal fonds force Covid-19 la direction générale de la comptabilité publique et du trésor indexée par la cour des comptes ak ñam ca joxoñ baaraam nee na lu toll ci juróom fukk ak juróom benn milliards yu tegal ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaari millions yu tegal juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaari junni yu tegal ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent journal bi ñëw ci yaa sa yaakaar naa noonu la 56 milliards 347 millions 767 mille 444 yaakaar naa noonu. macha allah li ko faram-fàccee moom leer na ñëw. du noonu lii moom macha allah macha allah. noonu la de alhamdulilah kon. yor en tout cas loolu la xëy ñun ci xëtam bu njëkk nee na lii ma leen limal ci koppar. ci milliards yi di 56 milliards ak lu tegal ci millions daal dina disparaître mystérieusement dafa réer mër waaw yor moo ko xëy waaw ah yor daal day yor daal la koy yor ko xëyee noonu waaw kay journal bee ko xëyee noonu ci xën mu njëkk mi nee na pourquoi le parquet général n'a pas cité le ministère des finances et du budget parmi les ministères au banc des accusés laaj la wu daal di samp lu tax ñu daal di joxoñ baaraam ñëpp te joxoñu baaraam parquet bi joxoñul baaraam makkanub jëwriñ di ñu dénk wàllum finance ak budget ci ministère yi nga xamante ne ñoom la ñuy teg ci joxoñu baaraam bi yor xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi l'évidence ak la mu xëyee ñu nee na situation alarmante jamono ji ci sénégalais ya ñuy faat ca bitim réew muy gën di takkarnaa si di gën di bëri situation gi jamono ji war a tax nag ñu am ci gët ak gestu ki ñu dénk mbirum bitim réew mu ngi noonu ci xët mu njëkk mi l'évidence ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la soleil ak la mu yëgal tey ci jant bi nee na précarité chronique interne des hôpitaux jamono ji ak hôpitaux yeeg seen i jafe-jafe mbirum santé ak la ñuy dund ci ñoom interne yi nee na surcharge de travail salaire bu diggu doom maanaam bu wàcc lool émigration des talents ñenn ñi nga xamante ne am nañu xam-xam bu sell dañuy obligé dem ca bitim réew ngir liggéey ji foofu ndax moo ëppi koppar à l'UCAD des étudiants entre rêve et appréhension ca UCAD moom ñi nga xamante ne ñooy am seenu gént mooy jariñ seenu réew wala gañe ci koppar mën a liggéey waaye bu ñu demee ba gis li xew ci interne yi da leen di décourager ñu war a nag amaana dem bitim réew dem di ko di fa joxe ji seen xam-xam foofu le
moom la Soleil xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di Rewmi Quotidien Tidiane Thiam et Karim Wade même destin mu mel ni Tidiane Thiam ak Karim Wade dañoo xaw a nduroo destin ndax seen i nationalité Côte d'Ivoire moo seen i double nationalité moo leen sànq ci seenu nekkin moom réew mi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ndax benn la moom journal bi na la juge estime que Thiam avait perdu la nationalité ivoirienne quand il a acquis la nationalité française en 1987 ba mu amee nationalité française te 1987 la perte nationalité am ca Côte d'Ivoire man yaakaaroon naa ne Thiam Sénégal rek la waaw ak Tidiane man ku ko dàq mu ñëw Sénégal de. waaw maanaam moom ku ko dàq mu ñëw Sénégal. man de ba ma déggee Tidiane Thiam man ma yaakaaroon ne sax doomu Sénégal la mais ba ma gisee ñu ne France et Côte d'Ivoire ma ne bon Babacar bàyyil Tidiane ibnu Baba bu Sam. rek ko borom xam-xam la woon. Tidiane ibnu Baba kooku ngeen clé ci ngeen ko tarixa bi. ku mag de maa ngi dégg Sam di ko waa jooju day bokk. ba mu yotul murid. kooku li mu wax ci tarixa bi mi ngi tege. waaw. loolu dinañ ci ñëw loolu foog ñu ñëw ko defal jataay. incha allah indi lim bind. parce que way bi moom siiw na moom bu ni xorom waaye am na ñu bëri xamuñu ko. Ibrahima Yaay ni nga koy déggee. waaw di dégg Mouhamadoul Ghali. Tidiane ibnu Baba na nga koy déggee. macha allah. mais nag ñoom ñëpp Cheikh El Hadji Malick di leen a mëdd ponkal bi. maam Seydou El Hadji Malick moom ayatun ayatillahi moom moo leen mëdd Seydou El Hadji Malick. foofu ay dégg yal na yàlla dolli sutur. record nee na TFC AGEL le chaud bouillant derby Rufisquois jamono ji ak wàllum tàggat yaram mu koy daal di ndar keppee Ligue 1 20e journée TFC ak AGEL tey jii di derby ca Tëngéej doomi Rufisque yi war a daje mu ngi noonu futsal CAN Coupe d'Afrique des Nations ca jigéen ña Maroc 2025 les Lions démarrent par un nul 5 buts partout en tout cas war nañ seenu xarañte ñoom gaynde Sénégal ca futsal mu ngi noonu record xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppu yéene kaay yi en tout cas jaajëfal bu baax ñi ci jàpp mu yemb merci beaucoup Babacar ci nit ñu ko faram-fàccelee noonu xam naa li may def mooy ki nga xamante ne mooy Serigne Mame Mor Mbacke waaw sëñ Moutada daal dina am benn seede ndax xam nga ci ayub bés gi gis nga ne Pape François dafa wuyu ji borom di Pape bu mag foofu lay ca Italie ñu di ko massaw suñu mbokk chrétiens yi ñu ci mu am nag yenn seede yoo xamante ne moom Serigne Mame Mor Mbacke daal dina ko indi ci xam nga ñoom ñi nga xamante ne ñooy dem bitim réew ak daan jàngi ak seq gi mbiru diine gi doon jox jàmm ci àddina wërngal këpp ne bokk na ci li mu seede moom Pape François nekkoon na ko yéwén ci wàllu dimbalante ak jàppalante waaye tamit cohésion sociale bi mu doon waaye tamit fu mu tegoon Sénégal ci wàllu seede bokk na ci li mu wax sax demoon na ba ñenn ñi jël audience ngir gis pape bi nee na ñoom dañu waxoon ne communauté sénégalaise bi ñoom duñu jarul ñuy jël audience bu ñu bëggee suñu saa ñu bëggee rek mën nañ ñëw waaye tamit ay topp accompagnement ak seede yu mu def ci Sénégal ak réew yu ni mel ci wàllu diine ci wàllu tarixa ci wàllu jàmm ak dimbalanteeg jàmm la jàppalanteeg solidarité Serigne Mame Mor Mbacke ak la mu seede ci Pape François mi nga xamante ne moo fi bàyyeekoo bërki démb ñu daal di teewlu daal di ñëwaat Babacar Kane. docteur def képp ak ci wax nit ku ubbeeku la nit ku simple la maanaam ku modeste la ci wàllu ku cultivé la tamit. koo xam ne tamit xam na ne diine ay xam na bu baax ne diine ndax alxuraan dafay wax ne ñun jullit yi dafa nay wax ne wala tajidanna aqraba mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara dafay wax ne ñi nga xam ne ay chrétien lañ ñun jullit ñi ñoo ñu gën a bëgg dañoo jege lool ci cofeel parce que ñoom boo leen waxee lu yàlla wax dañ koy xam te duñ ko weddi kon cofeel googu dafa dëggu ci moom ba nga xam ne li la muy def da koy teg ci fu xam ne ak cofeel lay doon ak ci gëm-gëm waaw loolu moom lañ tàmbalee ba ñoom bañ fay demet ñu doon fekk ñu nekkoon ci université bi ñu nekkoon ci lañ jël moom itam lañ fa yóbbu woon mooy jëloon plaque yi nga xam ne moom bind ci benn xasida boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko woy Mariama waaw muy téere bu am solo ay bayit la ay xasida ay kii la yóbbul ko loolu itam ba léegi ma nga Vatican beneen ba tamit wax nañu ne
ci temps boobu maa ngi may def tournée ci biir man nañ dem ci benn église ñu wax nañu ne moom bind na ci biir ci loo xam ne seen biir la benn circulaire war na ne Sénégal yi fi nekk nañ leen di yërëm kon loolu ñoo ko xamoon xëy na peut-être Italie am na lu mu beral Sénégalais yoo xam ne beral lu ko yeneen communauté waaw ndax communauté yi fa nekk Sénégalais yi gënuñu faa bari am na ñeneen ñu bari ñu fa nekk naar yaa nga fa yeneen dëkk yaa nga fa waaye lañ muy muyal loolu duñ leen ko muyal ñoom ndax ñun am nañ fa suñuy kër am fay jàkk am fa liberté di fa def suñu organisé te duñ ñu sonal ci dara mais ñoom waxoon nañ ma temps boobu ne def nañ ko benn làbbee ma ko wax moo ma ko wax waaw kon loolu lépp dafa nekk ci doxin woo xam ne ñun loolu mu xam ko ci moom muy nit koo xam ne noonu la am na gëm-gëm woyof na am na sax am na itamit xalaat yu xóot waaw ndax wax na ma ne xam nañ ci Sëñ Tuubaa lu bari te gëm naa ko itam sax ma tamit bokk na ci loo xam ne amoon naa ci lu ma fa taxoon a gëstu waaw dafa mel ne kon nit la koo xam ne daal àddina perte na ko humanité itam perte na ko humanisme ndaxte nite na te dafa mel ne bu fekkente ne am na tolérance am ngëm-ngëm maanaam am humanité nekk ko nekk koo xam ne itamit yi am na yërmande mais kooku bu dee njiit kooku da nga xam ne diine loolu mooy ci loolu da ko bokk ci li ko tax a jóg waaw da ko tax a jóg moo tax ñun tamit ñu amoon lool ci moom vraiment respect amoon ci moom war ma parce que loolu la ñu won loolu la ñu gis mag la du loolu la ñu war a xool ci moom sax waaye nag mën nga xool dara itam yem fa nga war a yem waaye daf ñu ubbil boppam ci lu bare ci loo xam ne ñun daaw ñu ci wax sax mosuñu wax sax ci lu jëm ci loolu ndax dafa am loo xam ne du lu ñuy puukare woo mosul dégg mukk ñu wax ci détails yi te lañ fa arif eggoon nañ ci sax daanaka ñun duñ fa am audience te loolu ñoo ñu ko waxoon mais mosuñu dugg sax di wax yi demee noonu parce que dafa am loo xam ne suñu réew la du yow waaw moo tax toujours ñun la ñuy am problème bi ñu am fii sax gis nga ko université bi xëy nañu am na ci yoo xam ne sax xamu leen ci lu bari mais dañ na ñun bu ñu publicité mais nañuy informé nit ki bu xamee bu waree xam bu ñëwee gisal boppam xëy na bu ngeen ñu laajul woon ne lu bari ngi ci biir loo xam ne mën nañ ci bañ a àgg waaye loolu lépp mi ngi ci ñun def nañ fa lu bari ba tax bu fekkante ne dañuy tuddee diplomatie ki humanité daanaka humanisme dafa mel ne loolu diine daf ci am rôle bu bari bu mu ci mën a def waaye nag lu ci ne da nga koy def ba gis résultat bu ko defee nag soog a xam ka koy seetlu gisal boppam dafa gën a wóor yow nga di ko wax waaw yéen comme yéen ngeen xool loolu daal moo tax ñu ngi koy jaale Monseigneur Benjamin Ndiaye di ko jaame te soobee yàlla yi danañ def ay jéego pour gën a yaatal loolu waaye nit la woon koo xam ne daal qualité yi nekkoon ci moom daal bariwul luñ ko gis ci nit waaw nit lépp ndax qualité bépp boo xam ne mi ngi ci diine ci qualité yooyu mi ngi ci boo xam ne ci njiit mi ngi ci boo xam ne ci nit yi aussi mi ngi ci te loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci doxinu nit. macha allah mu ngi noonu jërëjëf Serigne Mamor Mbacke ak sunu mbokki Dakaractu yi nga xamante ni ñoo ko daal di dalal noonu ci mu seede ya mu indi ci Pape François ci wàllu dimbalante ak jàppalante waaye tamit fi mu tegoon communauté sénégalaise buy dem saa su nekk di ko seeti ji ak fam ci wàllu jàmm waaye tamit Sénégal ak bët ya mu ko doon xoolee ñu ci masaw bu baax ak lu ñi nga xamante ne ñoo di sunu mbokki chrétiens yi bu baax di leen ci masaw bu baax ci tukki boobu mu daal di tukki fa sunu borom macha allah dañuy daal di dem yaa Oustaz ci la pensée du jour tey dañuy daal di jëli kaddu yi Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu borom ziyaara bi ñu jógee ci ayu bés gi ci weekend bi ñu génn macha allah Serigne Babacar Sy nee na yaa Oustaz tuuma alalu gor la kàccoor moomu ko nattu alalu jullit la yéefar moomu ko donc tuuma alalu gor la kàccoor moomu ko nattu alalu jullit la yéefar moomu ko yenn saa yi nit ki dinañuy teg tuuma ci sa der naan yaa def fii yaa